am na góor ñoo xam ne aka ñoo bandi aka ñoo cage aka ñoo mun a laalante aka ñoo mun a mar bajo aka ñoo mun a suku aaya moo tax ma ne jigéen danga war a ñàkk jom si sa kanami góor waaye dafa am jigéen ñoo xam ne balaa ñoo gën a mun a katante rek ñu fay lampa yi man nag damay ŋàppeeku waaw ne la bajo baa ngi nii di jal bi jalaañoo ñëwal nga ñëw def sa liggéey waaw kattu ko waaw ma jàpp sa koy gi nag mocca ko mocca yu neex ba sa xol neex waaw soo paree nga ñëw si suma bajo gi nga nuuru buuj ko mocca ko su ko defee ma naan ay waay bébé yow kal ay waay lii neex na suma xol baa ngi sedd bi la yow yaa neex katt ma waaw kañ waaye lam am sa góor ba pare nga naan danga koy ruus balaa maa dee ñenn ñi di wax ne waaw man nu ma def lii baaxut toogal foofu di tooylu ñoradi bari lifin kersa yow lan ngaa ruus si sa góor góor xoolal xar la soo ko biggalee rek yow yaa ko moom te katante nag man dama dee wax ne katante daal dafa war a neex waaw nga am sa góor kooyam bi baax mu ne la ñëwal nga naan waaw diw dee moom laalante rek man dama soona waaw dama soona laalante rek ma ne jox ko ci bajo gi waaw moom tam mu jox la si kooy gi waaw ngeen katante bu neex waaw sa xol bi neex suma xol bi neex ñuy suku aaya di ruku waaye yow xoolal nga di ma aj di ma wàccee waaw loolu la ba pare gis nga bajo dañ ko war a jox gëddam kooy tam dañ ko war a jox gëddam waaye soo leen toogee fii ngeen di seerlu man duma def lii ay kii kañ moom ku bon la kii moom nekkeewu fi dara dul di wax affaire yi kooy ak bajo kii dafa ñaaka jom kii kay moom nii hey gënu leen fi kenn katante la sa góor la kata ko mu kata la waaw affaire gi neex